di am mbégte lool ci jataay bii nga xam ni ñu ngi koy amal fii kër sëñ Moustapha Guèye Institouré di jàmbaar lool boroom xam-xam di kuy gëstu ci yoon yi lu baree bari ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu ngeen gisee jataay bi nag nga xam ni bisu jàmbaar ji Cheikh Abdou Lahad mooy waaja ñëw ñu koy waajal ak ay jataay yoo xam ni dañuy waxtaane jëmm ja waaye dañuy waxtaane it ay jëfam waaye waxtaane ab taxawaayam loolu nag moo waral ñu amal jataay bi ngir waajale ko màggal gi kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare fas yéene waxtaane sëñ Abdou Lahad ak aw askanam ak càllalaam kan mooy sëñ Abdou Lahad fan la askanoo ñan ñooy ay waajuram ba ci ay maamam fan la bàyyi ko dëgg-dëgg càllaw la gépp bëgg nañ mu ñëwal ñu ci beneen bi ci topp ñu xam jëmmi nit ki mooy kan ak lan mooy ab taxawaayam bi mu waxee càllaw la ba pare lan mooy am njàngam bi mu jàngee ba pare lan mooy ab taxawaayam diggam ak ay magam ba nit ñëwee ci ni ko yàlla dénkee jataay bi mu nekk xalifa général de Mouride akub liggéeyam ca xilaafa ga lan la kon yooyu yëpp daal buñ mënee tënk jataay bi loolu mooy yi nga xam ne ponk yi nga xam ne bëgg nañ ko cee ñëw ñu tënk ko ci ñetti ponk kon li nga xam ne moom lañ bëgg a njëkkee rek buñ bàyyee sëñ Moustapha mu nuyoo ba pare mooy mu ñëwal ñu ci kan mooy sëñ Abdou Lahad ñan ñooy ay maamam ba ci ñan mooy ay waajuram càllaw la gi lañ bëgg mu leeral lañu ko fam tàmbalee ba fam yem ginnaaw bi ñu dugg ci am njàngam mën a wéyal waxtaani ba ponk yépp jeex kon sëñ Moustapha ñu bàyyi la nga nuyoo bisimilah. auzu billahi samil alim min sharri iblisa seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala nabiil karim sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi sawi ratwaani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokki téléspectateurs yi ñuy siiwal ci Soldar TV ak Touba Mouride TV ak Taysir TV muy ñetti seen yoo xam ne tey daje nañ fii ngir taataan lenn ci li nga xam ne xam nañ ko ci dunduk sëñ Abdou Lahad kii di wax ak yéen nag ni mu baaxoo di présenté wu rek noonu la koy faral di defe mooy Moustapha Guèye nekk taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taïf ak sëñ Maam Mor bu Cheikh Mamadou Mourtada tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci dëgg ak dëggal tey ànd ak sëñ Muntaxa Mbàkke ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi téwér Cheikh Abdou Lahad. jërëjëf sëñ Moustapha ñu ngi lay sant bu baax ci présentation bi leer na nañ ngeen déggee lim jeexale rek kon mu ne ni sëñ Abdou Lahad mooy roykaayam kon ñoo ngi commencé waxtaan wi ci nuyu xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ci teg kii nga xam ne moo toog jataayub Serigne Abdou Lahad muy Serigne Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Lahad ak mboolem njabootuk sëñ Abdou Lahad gi yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare kon sëñ Moustapha aw askan day lu am solo ci nit rawatina ci diine ndax nit ki am na fooy bokk ñu naw la am na fooy bokkit ñu xeeb la donte wala xadd karam na bani aadama suñ borom teral na doomu aadama waaye nit ki mën naa wàcce boppam ba gën a suufee sax bàyyi ma waaye mën naa yëkkati boppam ba gën a kawe lépp lu yàlla bind kon doomu aadama day lu am solo waaye cislaay li mooy askan wi bu askan wi liñ naan boo amee jiw bu baax ji ko ci tool bu baax da nga am gàncax gu baax kon nit ki li tax ñu mën a rafet mu njort ci moom dëgg-dëgg day baax ñu xam ñen ñooy ay waajuram lan lañ daan dunde seeni ñaq ak fan lañ jaar ak lan mooy seen diggante
ak lislaam ak ban taxawaay lañ amoon ci diine. loolu buñ ko xamee rek danañ mën a xam kii ban askan la bokk. ginnaaw askan wi nag ñu mën a xam njàng ma doog a ñëw yeneen yi ci des doog a ñëw. kon dañ lay bàyyi nga duggal ñu ci askanu sëñ Abdou Lahad ñen ñoo ko meññ ñen ñooy waajuram ak fan la jaar ba yegsi fii bisimilah. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad présentation bi am na solo te it wax dëgg yàlla jotal na sëkk bu bunt bi ñu bëgg a ubbi loolu danañu permettre bañ mën a koo jël par étape te boo jëlee étape bi nga xam ne mooy aw askan la nga ciy teg mooy ay waajur teg ci ak juddu teg ci am njàngam te njàng mi mooy yar bi rek ak ni mu toppee ñi nga xamante ne si ñoo ko féete mag ba mu jël ci ñoom feuille de route boo xam ne bi mu doonee sëñ Touba kenn na tëblewul ne kii am na parcours kon yaakaar naa loolu nga wax lu am solo la wala bala du tey yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi boo bëggee gàncax gu baax da nga koy tànn wut jiw bu baax dem wut suuf su baax toppatoo ko ba mu set nga ji ko ci biir yaakaar naa bu gàncax ga génnee da nga mën a am yaakaar ci ne meññet ma dana am solo loolu nag moo gaar Cheikh Abdou Lahad ndax sëñ Tuubaa ñim am ñépp dañ yàllaa ko tànnal ni mu tànnale woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aw askan ba kenn mënu caa gis looy xebat wala loo koy xase wala loo koy defee dara te moom moo fi wuutu ki nga xamante ne si muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu waaye ci tànn gi ko yàlla tànnalit yàlla da ko tànnalaat koo xam ne nii mooy wane ay manooreem ci alquran wane manooreem ci dëgg wane manooreem ci ak jub wane manooreem ci aw fit sëñ bi xool nag askan wa nga xam ne loola fa la ëppee mu tànn ko te loolu yaakaar naa mooy askanu Mbakol waaye askan wi moom génn na Sénégal askan wi moom dem na Mali la cosaanu ci dëkk bu ñuy wax Kaba bu ngeen déggee ñu naan jaxate Kaba luñ ciy teg yéeri tàkko caab ma fa dëkkoon moo tax ñu naan jaxata Kaba yéeri foofee nag maamam ji ñuy wax maam Amari Kaba jaxate foofa la cosaanoo maam Amari Kaba jaxate moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax maam Moussa Farimata Jang maam Moussa Farimata Jang mii moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax maam Lamine Yoro Asta Mbuumun maam Lamine Asta Yoro Mbuumun mii moo jur ki ñuy wax maam Yéri Tàkko Caam mi ma leen doon wax maam Yéri Tàkko Caam moo jur maam Alsaan Kumba Saggu Jéey maam Alsaan Kumba Saggu Jéey moo jur maam Baaba Xari Njaay maam Baaba Xari Njaay mii moo jur maam Masata Baaba maam Masata Baaba moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Ahmadou Kala Jaane Ahmadou Kala Jaane moo jur maam Masata Binta Duun maam Masata Binta Duun mii nag moo jur maam Madu Asta Jaxate maam Madu Asta Jaxate moo jur maam Madu Asta Jaxate moo jur sëñ Amsatu Jaxate moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax sëriñ Abdourahman Jaxate kooku mooy maam yi sëñ Moustapha Saliou ndax moo jur soxna Mati Jaxate waaye moo jurit sëñ Alsaan Jaxate waaye moo jurit sëñ Mbàkke Jaxate ñëpp xam nañ ko ci njëriñ waaye bu dee ci wàllu seen soxna ya nga xam ne ñoom lañ bokkal muy soxna Mariama Jaxate waajuru Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mii ak soxna Fat Jaxate waajuru sëñ Saalihu am na ñeneen waaye loolu doy na rek ubbi ngir mën a tënk ñoo xam ne askan wu baax la dem na ba génn Sénégal waaye njabootu sëñ Tuubaa gi ñoo mel noonu kenn ku ci ne bi nga daataan feeñ jamono am na lum lay liggéeyloo kooku diggam ak suñ borom la ci mayi suñ borom yi la bokk sëñ Abdou Lahad ñii nag mu xam ne jamono ji lii la ko war a liggéeyloo mu tànnal ko askan wi nga xam ne ci ngor ak diini lan yàgg a nekk Cheikh Abdou Lahad nag soxna Mariama Jaxate ak Sëriñ Tuubaa ñoo ko seq loolu nag yaakaar naa doy na présentation ci rek ci ne sëñ Tuubaa mooy waajuram mi ngi juddu gannaaw tukki géej gi ak tukki gànnaar bi ndax njëreem la gënee jamono 14 septembre 1914 waaye boo ko xoolee mi ngi yemook ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korite waaye mi ngi yemook ci hijriya 1932
ci hijré 1932 ci miladiya 1914 bisub altine it la gane jamono mi ngi gane jamono bisub altine bisub àllarba la toog xilaaf kon danga naan altine talaata àllarba moom la toggee xilaaf waaye altine la gane jamono waaye la ca yéeme mooy bi mu ganee jamono ba tey ci tànn gi sëñ Tuubaa tànn ak wóolu gi mu wóolu boroomam ak yaakaar jam ci am loola feeñ na ci ndax nijaayam la woo muy sëñ Amsatu Jaxate boole kook ay nit ne leen tur wii laa ko bëgg a tudde bu ngeen demee ngeen jox ko tur wii te fekkaat ma fii kooki nag maa ngi leen di wax ne bu ma fekkul woon ci kaw jamono du fi fekk ko ko ëpp ab cër moom kenn ku ko koy ëppale du am nee na bu feeñul woon ci man ku koy ëpp cër ci kaw àddina du am Abdulahat jooj yi nag képp ku ko mën te yëqoo ko danaa la warlul tawféex goo xam ne du too tàggoog moom bu mukk kon tur wi ëpp na yàq ay Abdulahat loolu du kenn du ko wax Abdulahat te turam woowu ba islam sosoo ba nëgëri bu la neexee wëral monde entier fi xam-xam tàmbalee ba fi mu yem ma xam ko tàmbali ca ba fa ma ca yem ci gëstu gisaguma ko tudd te jullit bu ne daje na ma ak moom ci àddina bi Abdul Latif Abdul Wahab Abdul Nangam Abdul Xudus Abdul Rahman yooyu yëpp am na ci naar yi am na ci réew mi Abdul Asis Abdul Wadud yooyu yëpp am na waaye Abdul Lahat mooy jaamub kenn ki loolu lay tekki te jaamub kenn ki ko feeñ na ci jëmmam nga xam ne mën nga ne kenn la ci njabootu sëñ Tuubaa ndax li newoon ci bopp bi bari na te dund gi xëy na néew na buñ ko tëkkalee ak dundi léegi yi nga xam ne ay téeméeri at la ñuy jël ay te du tax sax nga mën fee réaliser dara ndax maamam soxna Jaara fanweeri at ak ñett la fi dund tey ji taal bi tàkk ci lislaam ci biir Sénégal gépp maam Jaara ko taal te ma nga ca Poroxaan tëdd kon loolu day na firnde waaye ba mu amee mu daal di woolu soxna Fatsi la ne ko sereng ji nga xam ne moom la mbàkke yi aadowoo ci buñ gënee jamono muy wut lu mel ne dugub ak ceeb boole leen aada jooju daa bëgg nga soppi ko ni nga koy soppee nag mooy wutal ko ceebu kese ndax ab cëram noonu la toll fa suñ borom muy bis bi nga xam ne bis bi del si ne taj war ko du mu woo taawam bi nga xam ne mi ngi juddoo ca Paatar 1978 muy soxna Faati Ja soxna Faati Ja la jël xaalisu ngurdu jox ko xam nga xaalis sëñ Tuubaa daw ko laal bi mu jëlee xaalisu ngurdu bi jox ko ne ko demal ba fekk fa mu tëdd nga tepparti loxo ba bankalal ma ko ndax dafa am lu ma koy lëggéeyloo ci alxuraan ba lëggee yaakaar naa dégg nañu histoire bi waaye bi jamono ñëwee ba sëñ Abdoulaye taxawee xilaaf ak sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne la sëñ Tuubaa doon wax am na daan ne kooku nag am naa ci moom yaakaar bi yàlla dogalee ñu dem des njëreem ba mata dal jàng mi ngi ko dal ay côté juróom-ñaari at kon 1920 mën nga koo jàpp sëriñ Touba dafa woo sëñ Amsatu Jaxate ba mu ñëw mu jël sëñ Abdou Lahad jël sëriñ Saalihu jël sëriñ Sohaybu jël sëriñ Abdou Samad ne ko ñii nag dama la koo jox nga yóbbul ma leen Touba boo demee nga dalal leen alxuraan jàngal leen su fekkante ne it loola nar naa indi jafe-jafe nga xool réew mi fu ñu leen mën a jàngale alxuraan ndax alxuraan laa bëgg ci ñoom te maa ngi waral it képp ku leen ko jàngal ba ñu man ko sa kërug àjjana maa la ko faggul bi mu ñëwee booba fekk na kër sëñ maam Thierno Birahim nekk ci gannaaw kër sëñ Abdou Khadir gii mu yóbbu ko fa ñu dalal ko bi ñu leen dalalee mu jël leen indi këram xam ne cër bi mu am ci sëñ Touba ak orma ji ak jege gi mu leen jege loolu tax na mënu leen a jàngal moom sëñ Amsatu Jaxate mu jël leen jébbal ko rakkam ja sëriñ Alsaan Jaxate sëriñ Alsaan Jaxate nekkoon góor gu mën alxuraan waaye góor gu tàng góor gu wegu góor gu dëggu mu jël leen jébbal leen ko wax ko nag la ko sëñ Tuubaa wax ci buñ mënee alxuraan fekk na nee na ko it jamono booy ñëw njëreem na nga ànd ak kenn andi ma saytu alxuraanam ji biy jàng yàlla dogal bi ñu dalee foofa tàmbali jàng sëñ Abibu mii it li ko andi Tuubaa njàng moom mu doon jàngal sëñ Abdou Lahad ñoom ak sëñ Saaliwu ak ñenn ci njabootu sëñ Tuubaa gi moo tax ñu jëlee ko njéeréem indi ko Tuubaa mu nekk fa
bi mu leen jàngalee ba dalal leen ba noppi yàlla dogal Cheikh Abdou Lahad nag xel ma daa mel ne dafa xawuta tax da koo taxuta neex lool ba tax na bind buñ ko bindal rek day mel ne moom da koy fàtte te da ci xëy yendu ci ba ngoon du ci man dara loola nag jaaxal sëñ Alsaan jaxate daal di woo sëñ Amsatu jaxate ne ko man kat maa ngi bëgg a jaaxle ci Abdou Lahad nii ndax mbokkam yii de moom danañ mën alxuraan waaye moom mi nii ma gis mu di ko def moom doy na waar jaaxal na ma ndax loo ko bindal dana ci xëy yendu ci te du tax mu man cee tari dara mu ne ko kon na ngay bàyyi ba may dem ci sëñ Touba yu baale ko muy dem ci sëñ Touba muy yoon gi nga xam ne moom la war a njëkk a yóbbu sëñ Abdou Lahad ndax moo leen mag bañ àggee mu wax ko sëñ Touba mu ne ko yóbbu ko ca kër Mbàkke Jaxate ngeen dalal ko ñu dal fa ba sëñ bi woolu leen bi nu dikkee mu ne ko demal yóbbu ko mu jàpp mu dem yóbbu ko mu jàpp ba noppi indi dikk sukk ci wetu sëñ Touba mu daan ne ko jege si mu jege si sëñ Touba yëkkati ab kaamil jox ko ne ko kaamil bii nag mayuma la ko lebaluma la ko kaamil bi mayuma la ko lebaluma ko dama la koo dénk te bëgg naa nga delloo ma ko bis boo ma ko delloo nag danaa la bijjanti ba Touba daan ne ko jegesil mu jegesi aaya boobu mu naan wa innama yasarnaahu bi lisaanika mu jàng ko moom sëñ Touba ne ko ngaal nga mun a tëf ba muy ñetti yoon daal ni futeet kaala gi nga xam ne moo mujjoon ci bopp bi moom sëñ Touba xam nga ñetti kaala la daan kaala woo kaamil alxuraan la ko daan jiitale bi mu dindee kaala googu dindi gu ñaareel gi dindi gam jiitaloon teg ci suuf daal di tàmbaliwaat gam gu ñaareel ga mu kaalawuwaat ko kaala gu mujj ga mu tegaat ko fa mu nekkoon mu jël kaala gii daal di jox sëñ Amsatu Jaxate ne ko demal jox ko soxna Fati Silla boo demee ne ko na ko ci daggal am mbubb ñawal ko te lum ci daggee na ko ci daaxaat bu mu ci wacc dara te nga ñëw fekk mu fii loolu Cheikh Abdou Lahad ko nettali nee na nag jamono boobee nga xam ne loola am na jataay bi ma des ak sëñ Touba waxu fa dara lu jëm ci man na la toog ba sëñ Amsatu Jaxate dem jëfe ndigal loolee ba indi ko bi mu ko indee nag mu daal di koy jox sëñ Touba sëñ Abdou Lahad nee na bi mu ko xoolee bi mu ko téyee ba noppi da koo joxaat sëñ Amsatu Jaxate ne ko àndal ak moom dem boo demee na ko jiital léemoo ko balaa tàmbaliwaat jàgg muy kaal ak sëñ Touba googee ba yàlla dogalee ñu def noona bis ba jëkk ca bind bañ ko bindaloon ca saasa la ko mokkal daal di koy tari ñu bindalaat ko beneen ci ngoon mu tari nga xam ne benn bis bu ne dana ci tari ñaari bind wala ñetti bind mu dem nag barawu mbokkam yooyee nee na bisub keroog laa noppee gis mbind moo xam ne xamatuma ko wala ma xam ko di ko fàtte ba ci mbindum ndeyjoor wala moom càmmoñ laa ci bokk yemale Cheikh Abdou Lahad wax na loolu dégg nga ba mu waxee loolu yàlla dogal mu daal di continuer ca loola ca farlu ga ba bind kaamilam moo njëkk a noppi kaamili mbokkam yooyu waaye ak ayam nag paase na léegi sëñ Saaliwu dem na sëñ Suhaybu war a dem nag léegi ca sëñ Touba ci li mu leen waxoon na nga ànd ak ñoom andi leen bi yàlla dogalee loolu am sëñ Abdou Lahad rafet bëgg lool dem waddi sëñ Touba kaamilam bi mu teg ci bët mu wax ko sëñ Amsatu Jaxate mu ne ko yow kat demoon nga yoon gee te gii yoon gee paase sëñ Saaliwu demoon gii ci topp nag sëñ Suhaybu mii moo war a dem mu ne ko teeg maa dimbali ngir yàlla ma dem mu ne ko la ma sëñ Touba waxoon daal laay def Suhaybu mii daal moo war a dem mu daal ne kon xaaral ma ne wax ak sëñ Suhaybu mu dem ci sëñ Suhaybu wax ak moom sëñ Suhaybu ne ko man de bu fekkee sëñ Amsatu nangu na lii man moom ëmma ci jafe-jafe man ngaa dem waaye mu ñëwaat ci sëñ Amsatu Jaxate ni jaay mu ne ko daal li ma sëñ Touba wax laay def mu wax mu ne ko moom laay def bañ ne wala ñu wan ko gannaaw mu ne yéen a ngi dem bàyyi ma fii ñu ne ko waaw mu ne yàlla bu ngeen gis sëñ Touba bu ngeen demee te booba ndaw la yàlla dogal ba ñu demee ñu dal kër sëñ Mbàkke Jaxate gañ daloon mu dalal fa sëñ Suhaybu bisub dimanche la gisuñu sëñ bi altine talaata àllarba la sëñ Touba ñibbi si Touba fekk kaamil ba mu ko waxoon da ko bis boo ma ko delloo danaa la bijjanti ba Touba wax jooju feeñ na kaamil boobee bi yàlla dogalee ñu def la ñuy def ci sëñ Touba ba yëwénal ko ba nga xamante ni si kenn ku ne la nga ca war a am nga ko ca moom ak mbokkam yooyu dañ leen a boole seeni cër def ko ci ay gaal kenn ku ne ñu bind ci saw tur góor am na 2 junni jigéen am 1
ak yenn ci yëree barkeelu yi waaye sëñ Abdou Lahad fi ngay xame ne ci farlu gi kenn ku mel ne moom kun waajalul mënoo mel ne sëñ Abdou Lahad Mbacké ci teel a bëgg sëñ Touba ak teel a nangoo joxe addiya ak léppam it mu jëbbal ko sëñ Touba te waxu ca lenn loo xam ne si da koy wax bu ëllëgee ñu gis leneen ba loola amee sëriñ Amsatu Jaxate jël seen ñetti kaamil yooyu dem ba ci Cheikh Mamadul Moustapha mu fekk ko Tindóodi ne ko kaamilu Abdou Lahad bi day mi ngi nii kaamilu Saaliwu bi mi ngi nii kaamilu Suwaybu mi ngi nii kaamilu Abdou Samad bi mi ngi nii lii nag la ma sëñ Touba santoon ci ñoom def naa ko ba noppi léegi nag bi yàlla dogalee loolu am sëñ Abdou Lahad sëñ Modou Moustapha da koo yóbbuwaat ci sëñ Abibu mu mottali fa alxuraanam ak xam-xam yenn ci fànni xam-xam yi sëñ Abibu Mbàkke imam bi yàlla dogalee mu jógewaat fa dafa dellusiwaat Tundóoti ci Cheikh Mamadul Moustapha Cheikh Mamadou Moustapha xam ne kii bu ëllëgee fii ma toog mën na fee toog tax na yëmalewu ko ak njabootu boppam mu jox ko orma ji ba sëkk te la ko sëñ Touba wax ne ko yar taqoo la laaj te man mënatumaa taqoo kon nag yow li ma def ci yow def ko ci ñoom na nga fexe ba buñ laatu ci dara nag naan dañ fay jëmanantewul ak sunu baay loola feeñ na ca mat ga sëñ Mamadou Moustapha mat mu jàng foofa xam-xam sëñ Modou Moustapha tàmbali di ko goral ay dëkk yaakaar naa seen dëkk boobu rek doy na ci firnde dëkk boobu sëñ Mbàkke Madina la ko joxoon Kàbbu Gay waaye gannaaw bi la woo sëñ Mbàkke Madina mu jógee foofa mu dem dël fa sëñ Abdou Lahad waa di wax sëñ Kàbbu Gay ñoom ne leen kat koo kii bu fi dara jógee foofu di jëm si ci man ngeen di ko fi weesoo ndax mooy seenum sëñ Touba loola ba mu ko waxee am na solo waaye Abdou Lahad bëgg gi mu bëgg sëñ Touba nan la def loolee mu doon na ci sëñ Touba muy alal ja ak lenn ca barkeelu ya daa xëy rek dem Njaaréem ci sëñ Mbàkke Jaxate ne ko man kat li ma am ci sëñ Touba laay laaj moom laa soxla mu ne ko li fi nekk moomoo ko yow dong yaag say moroom a ko bokk mu ne ko man li samay moroom bokk am ko man loolu lijjantiwu ma ko li ma bëgg a lijjanti daal mooy li ma am ci sëñ Touba laa bëgg nga jox ma ko ñu daal di koy dajale kenn ku nekk gaal ga ñu bind ci saw tur ñu dajale ko lam am lépp mu daal di koy sëf ci ak sëfukaay warukaay wuteeg moom Taif ba mu àggee mu jël ko jox ko Serigne Mouhamadul Moustapha ni ko lii laa am ci sëñ Touba delloo naa la lépp laata muy génn àddina ñi mbokkal sëñ Touba kenn ku nekk barkeelu ya nga amoon jël nga ca la nga man ñëw indi jox ko Cheikh Abdou Lahad nga xam ne la fa mujj nekk kenn xamul ni mu toll kon loolu booy joxe da ngay joxe te yàlla tax kon Cheikh Abdou Lahad aw askanam a ngoog ak juddoom a ngoog am njàngam a ngoog ab yaram a ngoog waaye ak toppum sëñ Touba ak bëggam sëñ Touba ba noppee gis sëñ Touba mi ngi noonu Cheikh Abdou Lahad. jërëjëf sëñ Moustapha waxtaan wi kawe na njort am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñëwal nga ñu ci sëñ Abdou Lahad aw askanam càllala gi nga xam ne am na ci ñëwal nga ñu ci njàngam yoo commencé njëreem ba nim ñëwee ci sëñ Amsatu Jaxate ba ni mu ko joxe sëñ Alsaan Jaxate ba ni mu ñëwee sëñ Abibu Mbàkke imaam nga xam ne moo ko mottali am njàngam ba ci ni ko Cheikh Mouhamadul Moustapha commencé jox ndigal muy sanc ay dëkk te Kàbbu Gay rek doo ci firnde ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha moom moo ko fa yóbbu comme noonu nga ko waxee dalal ko fa daan ni mag ñi boo kenn rombateeg dara lu waaye di wax nag ko wax lu waaye di jox nag ko jox kon mel na ni ñëwal nga ñu ci loolu yépp ba ci ni fi sëriñ bi jóge ak ndonoom la na mu ko def nga xam ni doy na ci firnde xasidaam googu muy wax ahtaytukal yawma bilan qitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaaxi adxaltu fii jaybika yaa mawlaaya kulliyati mu wane ni moom léppam jox na ko sëñ Tuubaa ba mu jeex takk loolu da koo bind ba pare da koo jëfe ñépp xam ni dafa jeex ci sëñ Tuubaa waaw mu ni jox naa la sama lépp man doonatuma dara kon wane na ni moom daa seeyoon ci sëñ Tuubaa waaw kon ginnaaw ba nga xamante ni nag jaar nañ foofu yépp li ñu bëgg a ñëw mooy fi nga xam ni
fi la ko sëñ Modou Moustapha commencé di jox ay responsabilité ak di ko waajal ba ni mu ñëwee ci sëñ Fallou moom it mu koy jox ay responsabilité ak di ko wërloo réew mi ak di ko waajal nga xam ne mel na ni moom bi mu toog xalifa fekk ni ñu waajal ko ci lépp ndax na ko sëñ Fallou daan waxee maam laa bàyyi ngi ñëw mel na ni ñoom ñëpp dañoo ko nooyalal terrain bi ba nga xam ni daa ñëw rek mën a commencé ci liggéey ba kon liñ bëgg mooy xam digganteem ak sëñ Modou Moustapha bi fi sëriñ bi jógee nan la demee xam diggante ak Cheikh Mamadou Fadal bi fi sëriñ bi fi Cheikh Mamadou Moustapha jógee moom diggante bi nan la demee waaye xamit bi mu toogee xilaafa nan la yore woon yoon wi ak lan la ci indi lu bees lan la ci yokk ndax sof rek moo fi am ci yoon wi waaye gis nañ ni raxas na dëkk bi wane na jëmmi Sëñ Tuubaa murit saadix jeex ci Sëñ Tuubaa génn fi lépp loo xam ne lu salte la wala loo xam ne lu ñuy gis naan accam la wane dëgg-dëgg lan mooy ak murit daal na ko Sëñ Tuubaa santaane woon ca ba muy wax dëgg-dëgg lan mooy ak murit mu gën koo dooleelaat bu baax a baax ndax sifaat saadixil muridi bixtisaar ak yu bari yoo xam ne liy wane ak murit Sëñ Blaat da koo indi ba ñëpp koo gis mu solu baylaat wala mu sol culture beeg lépp da ciy indiwaat lan mooy ak murit kon mu bëgg nga commencé ñu foofu rek ci Sëñ Modou Moustapha ba ci ak Sëñ Fallou ba ci moom ni nga xam ne noonu la yore woon xilaafa gi bisimilah. waaw Cheikh Abdoulaye li nga wax am na solo ndax wax nañ la diggam ak Sëñ Tuubaa ci lépp léegi nag bi nga xamee ne yàlla dogal na Cheikh Modou Moustapha toog li nga xam ne mooy xilaafa ak Serigne Touba ci 1945 mu dajale rakkam yépp def leen ne moom waaye jàppewu leen woon ay rakk da leen a jàppe woon doomi sëriñ waaye Cheikh Abdou Lahad mii nag da caa ràññe ko ndax doy na firnde ci ne seen dëkk maam boobu muy Kàbb Gay sëñ Mbàkke Madina la ko joxoon gannaaw bi mu woo sëñ Mbàkke Madina yabal ko feneen jël dëkk ba jox ko sëriñ Abdou Lahad wax sëñ Kàbb Gay ne bu fi dara jógee te jëm si ci man te sëñ Abdou Lahad nekk fi ndax mooy seenum sëriñ Touba te booba xëy na at ya bëreegul waaye bi yàlla dogalee ñu àgg 1932 mooy jamono boobu sëñ Modou Moustapha di taxawal jumaa ji ci la ko joxe ndigal mu sanc ñaari dëkk yii muy Daaru Rahmaan ñu koy wax Daaru Naar 1932 la ko sanc waaye kàdd balloo ji giit moom it ci 1932 ci la ko sanc te Cheikh Modou Moustapha moo ko ci jox ndigal ba dem ñaan mi ngi ko sanc ci 1935 1935 boobu mu sanc nag bañ àggee 1936 ci la sanc Gelongal sëñ Modou Moustapha moo ko jox boo xoolee dëkk bi mujj a sanc ci xilaaf ak Cheikh Mamadou Moustapha mooy Daaru Salaam Bukki Barga moom la sanc ci waaw moom la sanc moom la ko sëñ Modou Moustapha jox gannaaw bi mu wàccee le 13 juillet 1945 moom la sa mujj a sanc waaye mësta mooy la Cheikh Mamadou Moustapha dara comme na ma la ko waxee woon la mu doon ne ci sëñ Touba dëkk yi la mu fa daan amee di ko bay daf ko daan def ci waxande andil ko Cheikh Mamadou Moustapha jële ci moom nag jikko yu bari mën nañ caa jël jenn jikko rek lépp lu sëñ Abdou Lahad di wax mi ngi koy tëjee sama bakkan bii laa ci gar wax jooju am na lu ko wundu ndax jamono bi sëñ Touba nekkee njëriñ mu nekkoon centre commercial bu mag tubaab yi nekk fa murid yi nekk fa ndax sëñ Touba ma fa nekk mu doxoon lool waaye jamono bi ñu indee sëriñ Touba nag njëriñam dafa mel ne lu gent tubaab yi bëgg koo dekkalaat ànd ak naari libaane yi ne comme jëmmi sëñ Touba ja la nañ dem waxtaan ak taawam ba ndax sëñ Touba xam nañ ne suuf du lekk yaxam léegi nañ dem fexe wax ak moom négocier ak moom gélaat ko indi ko fii wax ci télévision bi ak rajo bi ne sëriñ Touba dil si na njëriñam su ko defee suñ commerce bi suqali ko sëñ Abdou Lahad nee na keroog ba muy ñëw ba ñuy ñëw maa ngi toog ci sëñ Abdou Lahad te xam ngeen ne sëñ Cheikh Mbacke ko mag ak sëñ Mbacke Madina waaye yàlla dogal ba ñu waxee ba noppi sëñ Modou Moustapha ne leen accam loolu rek ngeen ci ngeen ci bëgg ñu ne ko waaw mu ne du mën a doo am de waaye sama bakkan bii di ko fekk sëñ Abdou Lahad nee na booba laa esprit wu ci ne kuy liggéeyal sëñ Touba bakkan lay laaj moo tax lu mu wax ne sama bakkan bii laa ci gar loola ma ngi ko royee ci Cheikh Mamadou Moustapha al Karim bi mu demee ba mat a
denc it sëñ Modou Moustapha def ne man de xam naa ne Cheikh mee ko mag sëriñ mi it moo ko mag waaye cër bi sëñ Abdou Lahad taxawee moo tax moom lay jëkk a dencal loolu Cheikh Modou Moustapha wax na ko te muy lu leer loola it boole na sëñ Modou Moustapha boole na Cheikh Abdou Lahad ak ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Mbacke ak xaritoo foofu la cosaanoo ba gis nga xilaafam gi réalisé na ci loo xam ne si ci wàllu xam-xam sëñ Cheikh Mbacke ci te doon na wax naan bari xam-xam doy na ci nga yilif borom xam-xam bari alal doy na ci nga yilif borom alal. léegi bi ñu àggee la 13 juillet 1945 sëñ Modou Moustapha wàcc bu liggéey mu daal di takk ndigg la jawali ci sëñ Fallu ba mu demee mu jox ko boppam gën a feddali laxasaay gam takkoon ci sëñ Modou Moustapha kon xam nga ñooñu ñi ngi koy jox feuille de route ñi ngi koy tàmbali di entraîner ci terrain bi Cheikh Mamadou Fadal dëkk bi mu ko jëkk a jox mu gor ko mooy Bayti Dia waaw 1954 la ko gor waaye Mbaraan Jangit moo ko jox mu sanc ko ci 1956 sëñ Fallu door koo woo nag ne ko duggal réew mi ba mu daj fu sa taalu bàyyi ba nekkoon na nga ko xambaat na nga ko yeesal te tàmbalee fii ci samay bokk mu daal di dem Gédé tàmbalee foofa dugg réew mi ba réew mi daj lam ca dajale lépp mu indi ko def ko ci waxane yanu gaal gi biñ dikkee ba ci biir kër sëñ Fallu moom dafa summi ay dàllam jël kaala gi teg ci ndigg li ñu àgg teg ci kanamu Cheikh Mamadou Fadal ne ko addiyee ji nga xam ne jëli naa ko ci lii nga xam ne mooy dëkki sëñ Tuubaa yi day mi ngi nii man duma ci denc dara waaye sëñ Fallu ne ko boo jógee na nga dem ca barab ba boo demee ca barab ba nga summi mbuma boo summee mbuma mañ ca def nga wutalaat ko mbumu bees booba sëñ Fallu nga koy waajal waaye ba mu fi jógee Daaru Salaam la dem kilifa gi nu mu tuddati sax kilifa gi fekk Daaru Salaam nga xam ne moom yooyu dong mooy yitteem moom la ko wax ne ko damaa bëgg day lii nga xam ne moom la ma sëñ Fallu sant nga xaymaal ma ba xam nu mu toll sëñ Saaxo nu mu toll mu ne ko xam naa dana toll ci téeméeri junni de fekk am na lu mu yor mu jox ko ne ko jënd ci nag li nga xam ne mooy mbubi te tàmbale ko ma wër réew mi xam naa nag dooma dab ndax jamono boo demee bay waaj a noppi dana fekk dara ne fi ñu mottali ko mu dugg réew mi daa di dem fu mel nekk Kaolack ba mu demee Kaolack jóge fa daa di jël ki nga xam ne mooy sëñ Saaxo yóbbu ko sa dëkk moom boobu Kàbbu Gay kër sëñ Daawuda foofa la ko dalal ne ko danaa la waral ñaari ganaar yooyu ndékkee ak attaaya ba may dem ci yoon wi te nga nekk ci liggéey bi ndax liggéey bi bañ a sooxe mu daal di dem Dakar mu daal di jóge Kaolack dem Dakar rue 37 kër sëñ Modou Mamoun Ñang yoon wa gën a neex muy def ab tournée ba ñëw Kébémer woolu sëñ Saaxo mu ñëw mu ne ko foo toll mu ne ko nangam lu manqué mu ne ko nangam mu yëkkati ca addiya ji jox ko ba mat mu daal di dem moom bi mu dikkee Kàbbu Gay kër sëñ Daawuda Gay googee la dem waaye moom nekkul këram mu dikk laaj sëñ Saaxo ne ko ban bis nga jàpp na ci lay noppi mu ne ko yaakaar naa de bu bis bi delsee mu ne ko kon farlu ci daal ne ko tey nag maa lay tàngalal ataaya tàngal ko ci loxol boppam jox leen ñu naan waaye da ko faa nettali xisa bu am solo daf na ko man day jaaxle naa ci sëñ Tuubaa lool te yéemu ci mu ne ko yow loola ci war a jaaxal te yéemu mu ne ko démb bi ma tëddee day feeñu na ma mbooleem garaat yi nga xam ne yàgg naa koo sàkku yàgg koo bëgg sëñ Tuubaa ra nga ne ma ko biig mu def ñooña àll mu ne ko nag waaye bul wax sëñ Fallu dara nag mu daal di def noonu mu noppi ñu àndandoo ñëw Tuubaa ñu dem ca sëñ Fallu jébbal ko mu ne ko demal solal ko barab ba mu dem solal ko barab ba daa di ñëwaat daa di nag bëgg a wëraat réew mi ndax booba toog Tuubaa jafe na te jafe googu la ko waraloon mooy booba mooy yow amul te booba dund gi moom mi ngi fi moom fa mu nekkoon la nekk te ñi nga xam ne ñoom ngay dundal ñi ngi fi waaye bool yi nga xam ne warul na ko it di ko defar di ko yóbbu ci néew ji doole yi ak di ko yóbbu ko sëñ Fallu moom itamit mi ngi fi mu daal di duggaat réew mi di wër ba demaat Kàbbu Gay
bañ toogee ab diir sëñ Amsatu Jaxate moo woo soxna moomi soxna moomi Mbàkke woo ko ne ko wërali ma sëñ Abdou Lahad fu mu nekk ci réew mi nga wool ma ko dama ko soxla ne ko na fanaan si ba yàlla dogalee mu dem ñu ne ko ma nga kàbb gay mu dem fekk ko fa ne ko sëñ Fallu day sëñ Amsatu Jaxate moo la woolu ñu daal di ànd ñëw bi ndikkee mu ñëw ci moom ne ko kat yóbbante ba ma sëñ Touba joxoon ci yow agsi na waaye nag bala ma la koy jox da nga fi fanaan ñeent fukki guddi yoo xam ne doo génn Touba bu boobaa ma door la ko jox ba yàlla dogalee mu def noona yëf ya metti waaye mu muñ ko bi ñeent fukki fan yi matee ci la Cheikh Mamadou Fadal wàcc bi liggéey sëñ Mamadou Fadal mi ngi wàcce 6 août 1968 mu nekk bisub mardi Cheikh Abdou Lahad mi ngi toog mercredi bi mu toogee mi ngi yemoog le 7 août 1968 bam 1968 ci la 68 ci la toog xilaaf waaye li mat a yéemu ci sëñ Abdou Lahad nga xam ne mooy dox ba ci suñ jamono jii te war noo tàqaleeg lu bari message boobee bisub keroog la ko joxe ndax ba mu toogee la woote woo mbokk yi woo taalib yi woo seex seeg ñépp ñu ñëw mu ne leen dëkk bi ñett a fi nekk doom moo fi nekk ak rak ak i mbokk yéen ñett ñii nag mayuma kenn kuy beddeku di ñëw di ma wax ay bi moromam loola yaakaar naa jamono soxla na ko ndax bari na lu nit di def fi mu ne dañ naan daa am ñu jaar ci sëñ baag am na ñu fa def loolu sëñ Abdou Lahad da cee ñagoon boppam ba nit ñëmu ko te message ba da ko wax fañ ko war a waxe boo gisee booba am na ñuy wax ni nee na booba dañ ne damaa yàgg ci biti doo ko dugg ci biir lu ne ci biti matuma waaw léegi bi loolu amee bi suñ borom dogalee loolu am Cheikh Abdou Lahad dafa am ñu daan ñëw di ko jàmbat nawet bi day ren sëñ bi dafa sooxe nawet bi dafa nangam mu ne man da ñaanumam nawet ay xéewal lay ñaan ñaanuma ab nawet ay xéewal lay ñaan loolu la Cheikh Abdou Lahad wax te xéewal ya mooy dox ba nëgë di xéewal ya man mii ci laa toog yow mii moo la fi indi yéen ñii ñëpp ci xéewal yooyu yéen a ngi ci biir loolu nag gëstu bu xóot la laaj ndax ñaanuma ab nawet la wax ñaanuma ab nawet ñaanuma ab nawet ay xéewal lay ñaan jamono joojee lu amoon Touba jamono joojee lan moo amoon Touba booba boo fekkonte ne yaa ngi xool ñi fi am téléphone boo tàllalee sa baaraam na benn ñaar ñett du mat juróom ndax tey xel xalaat na tey ñu ne la contrôler ma ñi am ay téléphone ci Touba xel xalaatu ko xéewale ma saawan ba tey jii lii ngeen yor sax muy média bi ngeen dikk fii loolu ci biir xéewale sëñ Abdou Lahad yooyu la génne te moo ko ñaan boromam te boromam may na ko waaye bañ tey mën ngaa xool jamono joojee tabax ni mu jafee boo doon wàññi sa baaraam boo ne benn doone ñett te tey ñaata nit lañ la mën a wax na ñoo fi yor tey tabaxu ciment waxuma la ak terrasse waxuma la ak nag li nga xam ne mooy étage tey xéewal yooyee tey feeñ na ci dëkk bi te xéewal yi sëñ Abdou Lahad ca la ko ñaan oto yi tey mënoon nga ko wàññi boo paasee fukk ak benn doone fukk ak ñaar tey oto yaa ngi fi jaabaa jongi transport yeeg particulier yeeg yépp ñu ngi daw ak camion yi te loolu lépp taalibe bi sëñ Tuubaa yi ñoo ko moom leneen loo fi mën a tudd nag ba ci dund beeg privilège yeeg yépp ci xéewalu sëñ Tuubaa kon noonu murit amuñu droit toog di jàmbat ab kiris kon suñu xel dañ koo war a delloo ci gannaaw xool ñaanu sëñ Abdou Lahad googee nga xam ne ba mu koy ñaan tey moo law ba agsi fii te du taxaw mukk ba ëllëg yowmal xiyam kon xam naa bu nu dikkee ci xilaafa gi rek danañ ci mën a wax ay réalisation ak xaside gi nga xam ne mooy Madabul Fawzayni waggar gi mu ko waggaroon ak bàyyi xel nga ko sëñ Tuubaa bàyyee xel te gëneegul jamono mag ma mu ko jaaroon ak ndéggaan la léegi yaakaar naa loolu ci la ñuy ñëw. jërëjëf Cheikh Moustapha ñëw nga ci deuxième partie bi bu am solo ci lu yaatoo yaatu sax ndax niñ ko bëggee woon rek noonu nga ko defee ci sëñ Fallou sëñ Moudou Moustapha ci wàccaay bi ak dëgër laay bi mu ko defal wax nañ ni lu mel ni maxtu beeg maxtu bi ci moom la ko royee ni nga ko waxee tamit da daan wax ni bakkan waaw liggéeyal sëñ Tuubaa bu la jaralee dëgg-dëgg da nga ci teg sa bakkan yooyu yëpp sëñ Moudou Moustapha la ko jël kon am na lu mu jël ci moom ñëwee ci sëñ Fallou yi noonu
dëkk yi mu sànce ci xilaafam ak taxawaay bi mu ci am kon day wane ni moom dañ ko waajal waaye daa nangu woon kilifteef lool topp ay magam di leen liggéeyal di leen yóbbul ba ñu gërëm ko jox ko liggéey bi la sëñ am sa laa déggoon mu wax ko ni ci njëriñ am na ci bis boo xam ne ba fa Sëñ Blaat ñëwee fekk fa Cheikh Ibra mu téye ci Sëñ Blaat taxaw ci wetu siñum sàkket mi téye ci ñetteelu laa bi waaw siñ maam Cheikh Ibra ni ko waa foofu la de téyel bu dëgër yàlla dogal mu nekk ñetteelu xalifa kon day wane ni ay joxoñ yu bari ñëw na ci moom kon ni nga ko waxee Matlabul Fawzayni nekk projet de société boo xam ni bu am solo la ndax suñu gouvernement yi nga xam ne ñooy jiite mbirum àdduna bi dañuy gis ñuy def ay projet yu bari yoo xam ne ku ñëw gouvernement bi ñëw ak sa projet mais boo xam ni bu actif la boo xam ni dinañ ko def mu réussir 80% sax lu jafe la mais dañoo gis Matlabul Fawzayni lépp lu ci jógee ñu def ko rek dañ naan mënutoon a ñàkk bu ñëwee ci ndox mi noonu bu ñëwee ci dëkkuwaay yi noonu bu ñëwee ci jumaa yi Sëñ Tuubaa ni mu ñaanoon yàlla defal ko dëkku alxuraan dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy taxawal julli juróom la yooyu yëpp dañoo gis Sëñ Abdu Lahat am ci taxawaay bu am solo kon bëgg nañ nga ñëwal ñu ci yokk bi nga xam ne yokkoon na ko jumaa jeeg réalisation forage yeeg kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ni moo ko yóbbu ba Europe fu ne moo ko fa yóbbu ci biir dëkk bi it fu ne moo fa yóbbu kër Sëñ Tuubaa dayre yi mu def ci réalisation yu am solo yoo xam ni bu ñuy wax dayre étudiant murit ci Sëñ Abdu Lahat la amee kon intellectuel yi nga xam ne ñu ci bari ñu ngi téye lenn ci yoon wi di ci di indi xam-xam bi moo xam ci wàllu tasawuf la moo xam ci wàllu ndàngum càmmoñ la yépp di nga xam ne lépp loo xam ne tudd nañ ko ci yoon wi léegi loola da ciy joué ndax dayre étudiant murit ba moo indi lii yëpp Hizbut Tarqiyyah ba ñuy taxawal ay këri xasida ak nangam loolu lépp liggéeyu Sëñ Abdu Lahat la kon bëgg nañ yooyu yëpp nga ñëwal ñu ci ni mu gën a yaatale yoon wi waaye diggante Sëñ Abdu Lahat ak état ndax Sëñ Abdu Lahat dafay nekk nag état waaye niñ ko daan waxee ni bu bëggee fal député fal ko bu bëggee fal ndax loolu ñu koy wax dañoo xam fa ko président tegoon nga xam ne bu ñu ko dama laa soxla Touba du yendu balaa ngoon mu gis ko amoon yu taxawaay yu bëree bëri yoo xam ne am na diggam ak njiitu réew mi fi neen commencé ci Senghor waaye Abdou Diouf digganteem ak moom kon loolu yëpp ci xilaafaam la ñëw kon dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci xilaafaam tosal ñu ko ci point yooyu yëpp fu ci nekk nga leeral ñu ci diggante ba nan la demee woon ak nan la ci daan doxee ba bi mu fi ñëwee Sëñ Abdu Lahat bi mu fiy nekk maanaam yoonu murit kenn daw tudd ay jëme ko ci yoon yi kenn ñemewu ko moo xam ak la ma waxoon ca rajo ba ni bu fekkee lii ñu def ko ba ca Mali wala ba ca Guinée kon yëpp day wane ni amoon na fulla ak responsabilité ak mate li mu doon ba nga xam ni bi mu fi toogee dara dawul senn dara dawul manqué kenn ñemewut a attaqué yoon wala nga wax wala nangam wala am murit di tooñ wala nangam lépp la téye woon ci loxoom noonu mu ko defee woon lañ bëggoon nga leeral ñu nan la Sëñ Abdu Lahat defoon ba téye lépp ci loxoom ndax xam nañ ni bari gi mu bari woon njariñ it ci la bokk ndax ñëpp nangul gi ñu ko nangul fenn fu ne dafa loxoom dafa daan dem tamit yooyu yëpp daal bëgg nañ nga tënkal ñu ko incha allah nga xam ne mooy suñ 3e point nga ñëwal ñu ci balaa ñuy waajal ci boo delloo ci Masaalikul Jinaan ba Sëñ Tuubaa naan waaye suma taxaf ilaahakal ahad ya xaf ka man xaw fa ko kullal ahad mooy boo ragalee yàlla te ragal yàlla gi di dëgg ci yow lu yàlla bind da lay ragal position boobu la Cheikh Abdou Lahat taxawoon ci yoon wi ba lii nga fi wax lépp mën naa dugg ci bayitu Sëñ Tuubaa woo bi mu toogee lim njëkk réalisé Sëñ Tuubaa gannaaw bi xéewal yi saawaane baawaan lam njëkk a wax daf ne Sëriñ Tuubaa de mel na ne tey kenn ku nekk yor nga kër ga nga xam ne na nga ko bëggee na nga ko amee ba amaat ay kër waaye Sëñ Tuubaa ci dëkk bii nga xam ne maanaam kenn ku ne am nga fi kër te amu fi kër moom mënatum koo dikk kon fokk dama koy wutal kër mu njëkk koo taxawal résidence bii nga xam ne tey moo mag ci résidence yépp muy résidence Seexul Xadim nekkoon kër Sëriñ Basiiru doon kër Sëñ Basiiru bi mu nekkee kër Sëñ Basiiru nag Sëñ Mustafaa Basiiru nekkoon Baay Faal boo xam ne ñayu xare woo xam ne ni mu taxawoon ak Sëñ Abdou Lahat
xilaaf ak sëñ Abdou Lahad gi da ko cee dimbali bu baax ba sëñ Abdou Lahad amul dara lu ko tax sëñ Cheikh Mbacke daa jaar fee sëñ Moustapha Bassirou jaar fii amul kenn ku koy contrecarré loola nag ba mu amee mu daal di ne kon na tàmbali résidence Cheikhul Khadim muy fii ci Touba te loola xam ngeen ne la tax mu am boo demee ci aaya alxuraan bi mu naan wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu in kaanu muminin loola bi fi tubaab bi nekk dafa fekkoon ñi fi nekkoon ñépp kenn ku ne nga samp sab samp tubaab bi ku mu fekk sab samp sempi ku mu fekk sab samp sempi ba agsi ci sëñ Touba fekk mu jëfandikoo aaya bi wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu in kaanu muminin mu jéem mënta fil li sampab sëñ Touba lan la ko wax sëñ Touba ne ko man dama dul ab doxandéem ci dëkk bi mu xam ne kon kii la doon wër mu tàmbali di bëreek moom mbooloo mi taxaw mook tubaab ba ñu ànd di dox ba kenn séenatu leen ñiy dox ba kenn déggatu leen samaniya ajajin ila xalilan ñu nekk ko ci àll bi taali bi di leen xaar di ko xaar fekk na njaboot gi yokk fokk na njàng mi yokk fekk na ngëm gi yokk lu mu fi bàyyi woon ci taali bi yokk na maam Cerno wagar na ko bi yàlla dogalee ñu toog siinaat leen ñu àndandoo di ñëw bindikee ba agsi sëñ Touba waxaat aaya boobu wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu in kaanu muminin tubaab bi na tekk waxatul dara màggal gi mu woote ko na mu ko wootee ci njëréen 1918 tubaab bi na tekk murid yi tàmbali di ko def ci bitim réew tubaab bi na tekk mu dem ba tasaaroo ba dem bitim réew tubaab bi na tekk kon seen tekk jañ defoon ca ruq ba àndaat dikk loola tubaab ba du ko nettali sëñ Touba nag Cheikh Abdou Lahad nag daal ne kon kër yii nag danaa ko wutal sëñ Touba te sëñ Touba nee na wajxal bu yooti kullaha masajida man sama kër du kër gu ñuy tegub lal kër la gu ñuy sëgg ak siggi muy jaamu yàlla muy jàkk mu daal di ko koy taxawalal tàmbalee ko fii nga xamante ne si mooy Sénégal ana fan la tàmbalee gannaaw kër sëñ Touba googu moom mi ngi ko njëkk a taxawal fi nga xamante ne si mooy Dakar taxawal na ko Dakar ak Pire ak Pekes ak Thiès ak Kolda ak Fatick ak Diourbel ak Rufisque ak Pikine ak Kër Sambakan waaye fenn fu ci mu def fa dëlal fa ña nga xamante ne si ñoom ñoo fa war a nekk waaye li gën a yéeme ci Cheikh Abdou Lahad te jamono ji yoonu murid tey jii ci 2024 bi la ko 2026 bii la ko soxla te war nañ ci revenir aat jëlaat yoonu sëñ Abdou Lahad wa ndax loola képp lees mën a yore Touba wallahi ndax sim lu dul loola cooway bari rek comme lii wax di wàcc sëñ Abdou Lahad ba mu ko defee ca fegu ga te ab état war koo roy ca loola daf ko wutal ay seere dafa dajale mbooloo ba ñëw mu daal di woo greffier bi nga xam ne moo nekkoon njëreem waaw muy bayti faati dem la woolu doon ko seere loo waaye mu woo it ki nga xam ne mooy sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ maam Thierno Birahim Mbàkke mu fekk jataay booba waaye mu woo it ki nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Cheikh Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate mu fekkee loola waaye mu woo it sëñ Moodu Mamun Ñang moom sëriñ Afe Ñang ñii ñoo teewe ba mu ne leen li ma leen di doye day mooy kër si yi ma fàggul sëñ Touba kayit yaa ngi nii toppatoo naa ko ak kayiti jumaa ji ak kayiti daara ke muy patrimoine ab sëñ Touba ma leen di wax ne bis bu ma génnee àddina lu toll ne përngalub saabu bu mu fa génne di ñëw ci sama njaboot kon kooka leeral na gannaawam ba kenn déggul coow gannaaw sëñ Touba gannaaw Cheikh Abdou Lahad te loolu bu ngeen ko xoolee yombul loola ba mu ko defee loola moo ñoŋal kër yi ba biñ naan mag moom loolu moo indi tur yi gannaaw bi nga xamee ne loolu am na it xam nga dëkkam bii di Touba Belal 1970 la ko gor moom la mujj a def waaye defal fi it bibliothèque bu Serigne Touba moom i tamit 1970 doora nag jël kër yooyu taxawal daaira allemand daaira bi nekk Allemagne la njëkk a moom it taxawal ci yoonu murit ci bitim réew muy 1970 étudiant murit 1974 moom la ko taxawal marché Ocass bii nga xam ne xam na ne mënuñoo ñàkk a yaxantu te sëñ Fallou ko fi defoon jamono joojee sëriñ Abdou Lahad moo ko yeesalaat
ba mu ko yeesale mi ngi ko yeesal ci le 24 mars 1977 ci la ko yeesalaat ba mu ko yeesalaatee yëpp fare na ci 330 millions muy ñaata ñetti téeméeri millions ak fanweer def na ko ci ñu daal di koy immigré. léegi nag mu ñëw ci Matlabul Fawzayni boobu yi nga waxoon sëñ Tuubaa def ne wa maskani sallim min al fujaari wamnun ala ahli bi ma in jaari. xam nga Cheikh Abdoul Ahad xasida gi tafsir na ko waaye firi na ko firi ak tafsir nag du benn. tafsir mooy nga wax ne lii la sëñ Tuubaa wax, firi gi nag mooy nga def ko ci ay jëf wane ne nii la ko sëñ Tuubaa bëggee woon. sëñ Abdoul Ahad da koo tafsir waaye da koo firi gi mu firi ci wa maskani sallim min al fujaari suñ borom nag ma musal ci kàccoor bu fas yéenee dëkk ci sama dëkk bi nag ma ci musal. sëñ Abdoul Ahad ba mu dikkee ci tere sëñ Tuubaa yooyu la tàmbali ab liggéeyam. ana nan la ca tàmbalee liggéey ba 1979 la daal di wootee def ab déclaration tere Tuubaa yi wax ne nangam ji bëggatuma ko fi, nangam ji bëgguma ko fi tux, bëgguma ko fi naan, bëgguma ko fi sabar, bëgguma ko fi carte, bëgguma ko fi def nangam. murid yi daal di mel ne ñay jaay loola dañoo dëgër bopp, ñu ngi dëkkoon Mbàkke Bawol gii ba sëñ Abdoul Ahad demee ba xam ne lii muy tere bàyyiwuñu ko la defaat déclaration wax ne man de gis naa ne lii may tere muy tere suñ borom di tere sëñ Tuubaa ci dëkk bii nit ñi nanguwuñ koo bàyyi, waaye li ma leen di ñaan nag comme ñooñee nee nañ la ñuy jaay mënuñu koo bàyyi muy rëkkalees ba ca ba gën a suufee maa ngi leen di wax ne bu leen kenn dóor, bu leen kenn def dara, bu leen kenn def ci seeni bagage yi dara. li ma leen di ñaan yéen murit sëñ Tuubaa yi nekk ci àddina bi bépp murit bu doxati ba ñëw Mbàkke Bawal na ngeen ko xamal ne ko keekat la muy jaay bu ko kenn laalate donte ma ngay jaayaat leneen loo xam ne si dagan na bu leen ko laalate nañ ko boycott sëñ Abdoul Ahad moo ko njëkk a wootee ci ndigali sëñ Tuubaa yi muy wa maskani sallim minal fujaari. xam nga wax yomb na waaye jëf mooy confirmer li nga bëgg a tere te bu yemoon ca wax ja defoon na déclaration ñu bañ mu door a defaat déclaration wax lii. ba ñu demee ba nga xamee ne yàlla dogal na ñu àgg nag 1980 nit ñi mel ne dañoo gën a féttarlu lànk ne lii mu digle daal wax ko yomb na waaye jëf ko moom kenn mënu ko. sëñ Abdoul Ahad daal di defaat beneen déclaration boobee ba mu ko defee yàlla dogal na dafa woolu ay mbokkam. Cheikh Abdoul Ahad dafa woolu ay mbokkam, dafa woo ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Khadir, woo sëriñ Saliou Mbacke, woo sëriñ Sohaybu, waaye woo Cheikh Mamadou Mourtada ak ña ko mën a teewe, woo greffier bi ne procureur bi nga xam ne moo nekk Jurbel mu woolu ko ñu bokk benn jataay. ba mu dikkee mu daal di génnee kayit wi li mu bañ lépp mu def ko ci daal di ne dama bëgg yéen ñëpp ngeen signé ko. Cheikh Abdou Khadir signé, ñëpp signé ba ñëpp marché d'accord, procureur bi signé. procureur bi wax na ne lii sëñ Abdoul Ahad tere nag képp koo xam ne dafa teg nga ko fi danañ jëflante ak yow dugal la ci kase bi. sëñ Abdoul Ahad door a yóotuwaat rajo bi def déclaration daan ne nag lii ma leen dajalee fii kat waxoon naa leen ko, dellu waxaat leen ko, dikk di leen ko waxaat. léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji, damaa bëgg a jëf. ma bëgg leen a wax ne bëggatuma ko fi def toox, bëggatuma ko fi carte, bëggatuma ko fi def nangam. képp koo xam ne nag yaa ngi koy jëflanteeg, yaa ngi koy def duñ jëflanteeg yow jëflanteeg baatin, saa si lañ lay jëflanteeg yow dañ lay jël ne la yow wu ci kaso bii dugal la ci. mennum Cheikh Abdoul Ahad xalifa sëñ Tuubaa woowu ci kenn lu dul ay seere nga xam ne jëlgatiwul àqi réew mi, jëbul di dóorlu kenn di am lan teg yoon fa mu ko war a jaar ci wa saawiruhum fil amri moom la def ak i bokkam, woo ki nga xam ne moo fi nekkal état mu seeral ko ba mu xam ne moom ma nga ca droit de citoyen la mu war a def ma ngi koy def. loola ba mu ko defee la ne nag képp koo xam ne si yaa ngi ko fiy def nag la ñuy jëflanteeg yow du doon jëflanteeg batin saahir la. képp koo xam ne dégg nga ko nag ba defee na dara waru la cee fekk na nga xam ne boo ko defee man waggar rek ma fi bàyyi, waggar dong moo ma fi bàyyi, kon na ngeen xam ne loola dinañ ko jëflanteeg. képp koo xam ne it defe nga ne boo ko defee dara du la ci fekk tàmbali ko tey, boo ko tàmbalee tey li lay gaar tey la lay gaar. daal ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye mu defaat beneen déclaration ci li nga xam ne mooy le 12 mars le 12 mercredi le 12 1982 mars
woote waat nag liggéeyub jumaa ji ne leen damaa am pas-pasub nag yokk li nga xamante ne si mooy jumaa ji danañ ci def nag lu toll ci 2 milliards léegi nag maa ngi soññ tëll bi yëpp kenn ku nekk farlu ci man de li ma am ci mbay muy téeméeri million def naa ko ci am na it tëll bi yoo xam ne si dikk nañ joxe ba yaakaar naa ne balaa yàgg lépp dana mat bañ taxaw annoncé ne liñ fi doon laaj lépp mat na saako yi xaalisee donc mat nañ ne ay nangam yu bëri ko la woon sëñ Abdou Lahad daal di summi sumb li nga xamante si mooy yokk bi junni nit ak ñaar téeméer moom la recevoir ci ñi nga xam ne ñoo fa war di jullee muy wetuk sëñ Saaliw ak wetuk Sow bii nga xam ne sëñ Muntaxa ma ngi cay jéem a defaraat ak yeneen wet yi ak wet gi féete kër sëñ Fàllu ak këram loolu Cheikh Abdou Lahad lëggéeyal na ko sëñ Touba gannaaw bi mu ko defalee kër yi ak bi mu ko dindalee tere yi ci maskan yi salli minal fujaar yi joojee ci tere yi ak seere yaag ya ca am yépp bi yàlla dogalee ñu def loola ba noppi Cheikh Abdou Lahad bi yàlla dogalee jumaa ji ñu defar ko ba mu àgg 1988 parce que 82 la ko woote woon 88 la noppi bañ àggee ci la 30 septembre 1988 bisu vendredi ci la mu dajeek màggal ak Tuubaa ci la wax ne nañ ko immigré xam naa ne sax àggul waaye ajjuma ju dajee ko màggal yombul kon nañ ko ci immigré kocc yi ci des noonu la ko waxee ñu mën ko caa àggale muy beneen réalisation xam nga wax naa la jumaa ji wax naa la it tere yi ci dëkk bi wax naa la marché Ocass wax naa la kër sëñ Touba yi kon kooku xam nga mat na la ko sëñ Touba di doyee te 74 ans dong nga la fi dund 75 ans mu matal ci lool te toogul toog xalifa rek tàmbali lii dem na ba def ay am ayat door a jublu ci liggéey bi moo tax dëkk bi waggaru waaye bi nga xamee ne yàlla dogal na loolu amit mu defaat déclaration muy la am importance nag loo xam ne si lu yàqu looloo ko yàq te mooy bëgg daraja ak bëgg alal Cheikh Abdoulaye dafa xam ne looloo ngi ñëw ëllëg mu ne naa ko teel a xeex mu jóge fi muy daraja di la jox yenn cër yi waxuma la nga di ko copier ci tubaab yi li ñuy wax xalifa général di murit mu taxaw defaat déclaration ne man de daa am lu ma bëgg a waxtaan ak yéen loo xam ne si tur woowu ñu ngi ma koy wooyee waaye naqari na ma lool ndax turu xalifa boobu ñu may woowee day man neexuma su ma amoon la ma bëgg de su ma ko yàlla defaloon du ma doon ab xalifa ab naib lay doon ndax xalifa du dara lu nekkoon fi barab ba jóge fa la fa sës wóotu ko te loolu mën naa doon lu ne mën naa doon ku ne man nag naibub sëñ Touba laa bëgg a doon bu fekkee kii nga xam ne moom la ñu wax ne maay xalifa am man ab naibam laa bëgg ndax naib mooy kay julli fa mu daan taxaw nga taxaw fa lam daan wax nga wax ko lam daan def nga def ko su fekkee loolu mënuma koo am nag maa ngi fas yéene sàkku ngërëmal yàlla doon taalibe sëñ Touba bu sëñ Touba gërëm loolu Cheikh Abdou Lahad def na ko ci déclaration boobu mu dem nag ba ci wa maskani salli mënul fa jaare yàlla na nga ba musal ci ab kàccoor ci sama dëkk bi ba mu ko waxee dafa njëkk a indi ab gendarmerie ci dëkk bi moo ko fi njëkk installé nit ñi fenn fu ne coow le dëkkub sëñ Touba comme lii xew rek lu yëkkati ñu ne lii sëñ Touba bëgg ko woon ci dëkk bi ba ci njàng mi yi ñuy jàngale looloo ko gàllankoor mu indi ab poste gendarmerie fii 1985 mu indi ko fi commandant bi nga xam ne moo fi jëkk a jël fonction mi ngi tudd Papa Ndiaye 1986 la jël fonction fii ci Touba mu dem ba xam ne nag nit ñi it ak wéradi da leen di gaar te mënuñoo ñàkk a bañ a faju mu indi fi hôpital muy bu Ndaamaatu fekk ba am na beneen poste santé bu nekkoon 28 booba xam naa ci dara ndax gisoon naa ko mu dem def fii Ndaamaatu gii bañ àggee mu xam ne murid yi it danañ soxla di yónnee ay leetar ak ay yeneen yi demee naka doon ay courrier ak yooyu mu indi fi ab poste mu indi fi poste bi 1976 la fi Cheikh Abdou Lahad indi poste bi bi nga xamee ne dem na ba xam ne jamono dana toll fii comme nii ngeen indee seen matériel bi di jël ñii di ko transféré ñii nga xam ne ñooy auditeurs yi ak téléspectateurs yi mu xam ne jokkoo du mën a ñàkk ci nit distance nit nekk fee nga bëgg koo woo nga ay yooyu mu daal di fi indi ab Sonatel 14 janvier 1988 ci la fi indi Sonatel bi directeur bi nga xam ne moo fi njëkk a dugg mooy Alsaan Jaali Njaay moo njëkk a ñëw ci Sonatel bi waaye nag xam nga ba maskani salli minal fajaari ji ci laa nekkoon léegi lu ci def wam nun ala ahli bi maa in jaari yàlla na nga def ci sama dëkk bii ndox mu baawaan saawaan mel ne ak dex di walangaan
waxuñu nag inondation bi moom suñu càggante la Cheikh Abdou Lahad daal di jël nag daane lu bayit woowe muy wam nun ala ahli bi maa in jaar yi daal di fi taxawal lu toll ci fukki forage ak ñett ca Touba ju njëkk ja te mar moo fi nekkoon mu metti wax ne sëñ Abdou Lahad leeral na ci lu bari forage bi mu fi njëkk a taxawal mooy bi nekk ci yoonu Belal 140 millions la ci fare 140 millions mooy bi nekk ci yoonu Garasu Dër li dale 1972 ba 1988 13 forages yi ci la ko def waaye ñi ngi immigré forage boobu ci bisub alxamis 25 mai 1972 ci lañ ko immigré forage bi ci tegu mooy forage su Baxdaad bii Baxdaad ak sëñ Abdou Khadre forage bi ci topp mooy bi nga xam ne moom la ñuy wax xaynu rahmati moo ci topp forage bi ci topp mooy bi nekk ñànka xam naa ñi koy déglu xam nañ ko forage bi ci topp yi nag waaw forage bi ci topp nga xam ne mooy 5e forage wala mooy 4e forage mooy F5 ma nekk ci yoonu Daaru Rahmaan mooy F5 waaye beneen forage bi ci toppaat mooy bu Njuga Kebe bi mooy 6e forage 7e forage bi mooy forage su Ndaamaatu bii mooy 7e forage 8e forage bi mooy forage su Sam mooy 8e bi 9e bi mooy forage su Touba Belal waaw 10e bi nag mooy forage su Guy Mbam waaw Guy Mbam mooy forage su 10e bi 11e forage bi wala 12e forage bi mooy forage su Dërul Xadim waaye 13e forage bi nag mooy forage su Touba Murit loolu mooy wamnun ala ahli bi ma in jaari ak wa maskani salli min al fajaari loolu Cheikh Abdou Lahad Mbacké réalisé na ko Serigne Touba fii ci dëkkam bii mu nekk lu am solo ci laa jëm liggéey bi yaatu na trop nga xam ne université Cheikhul Khadim bii it moo ko fi taxawal waaye Cheikh Abdou Lahad moo fi taxawal goudron corniche bii ngeen di gis mu wër Touba sëñ Modou Moustapha moo lotissé woon dëkk bi waaye Cheikh Abdoulah sëñ Fallou bi mu dikkee moom moo ko sëñ Modou Moustapha moo ko wutal titre foncier sëñ Fallou lotissé ko def fi tëli def fi corniche bi sëñ Abdou Lahad ñëw goudronné ko ñuulal ko fu tëli war a dem ci réew mi ci dëkk bi ci dëkki murid yi mu def ko fa yóbbu fa électricité yóbbu fa ndox yóbbu fa sécurité yóbbu fa nga xam ne moom tuufaay bi faj wànneenu murid yépp ci loxoom la tegu moom moo ko war a defal université boobu 1986 ba 1982 loolu lépp ci la ko réalisé waaye nag yàkkali quartier yi nekk ci biir Touba yépp moom moo ko yàkkali yokk courant bi fu dëkkub murid nekk yóbbu na fa courant te foofa it lu am solo la dafa centre yoon wi téye ko ba lii xew léegi kenn ku nekk di dem ci état bi di fa présenté yoonu murid ba nit ñi yab yoonu murid ba kenn ku nekk taxaw di wax yoonu murid loo xam ne si murid bu ne fa nga nekk am nga fa loola naqañ loolu dafa am leen tëjoon la ñëpp tijji ko te kenn mënu leen faa dugalaat mu dox digganteem ak état bi ne mayuma kenn kuy demati di tudd yoonu murid ci état ba di fa wax dara ku ko ca defati dinaa jëflante ak yow seen bor yañ fa amoon moo ko fay wax ne mayituma kenn ku fi teg tànk loola ba mu ko defee it ci xilaafaam it li nga jëkkoon a wax ci présentation bi muy waggar boppam ba état da ko yab ndax dafa def li nga xam ne mooy devoiram ci réew mi lu mu mas a def day diisoo du bëtt benn sart ngir ne may xalifa ak sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad mosu koo def day jëflante ak état na war a jëflante état moo tax bu ko état engagé ba war koo def lu mu wut a defit day ko dëgg ga day daal di taxaw fitu gaynde wa la ma njëkkoon na wax ci waa xay suma taxaf ilahakal ahad ya xaf ka man xafaka kullal ahad Abdou Diouf ñëpp xam nañ position rajo bi booba ñetti daan liggéey lu ne lañ leen daan wax dañ daan indi ay communiqué duñ ko nangoo jàllal rek kuñ fa nommé ñu xeex la ba nga jóge fa gis nga ye ca xew jërul détaillé ba kalaama ya bare ñu dajale leetar yëpp indi ko ci moom ne ko nun kat danoo xat ca rajo Dakar lool ndax lii la ñu fay def mu dajale leetar yi ba am profil leer nañ
ak korite wala tabaski mu yëkkati rajo bi waxal boppam ne sëñ Abdou Khadir yow mii laa wax nañ def na sunu maam daan sunu baay daan def ndax dëkku murit bi ne am nañ fa représentant lépp luñ xewleete ci yoon wi nañ ko wax représentant ba mu wax ko tund wi bu jaree war ay fas ñu war aw fas bu fekkee noonu dañ dul ay citoyen yoo xam ne si dañoo bokkul ci réew mi wala dañoo bokkul ci rajo bi mun nañ def noona su fekkee nag rajo baa ngi continuer di def nii waat naa ko ci yàlla di surtout ci dégg sama kàddu rajo naa ko yemale rajo ba ca Mali ak rajo ba nga xam ne moo nekk ca Côte d'Ivoire loola bu lan la jur saafara so gaaw ca ngoon nga la Abdou Diouf daal di ñëw Clédor Diagne temps yooyu moo nekk ci rajo Dakar yàlla may ko aw fit te sëñ Abdou Lahad gën koo suuxat dikk tuubal ko ab état chef d'état ñëw tuubal ko ku ko xalaat ci jamono ji xel xalaatu ko kenn xalaatu ko bañ dikkee it wax ak moom ne ko damaa bëgg léegi weer wu ne ma ñëw Touba mu ne ko weer wu ne ñëw Touba jege na mu signal ko ne ko ñetti weer yu ne dinaa ñëw Touba kon murid yi lañ leen naqari woon lépp mel noonu sëñ Abdou Lahad ko lijjanti woon te dafa mat lam doon ba pare wane ak jub te soxlalul kenn dara te sëñ Touba jaral ko lépp loolee tey jii taalibe beeg sëriñ beeg ñépp a ci war a xool boo gisee ñaan sëñ Abdou Lahad Touba gii la fi bàyyi woon ak nit ñii kon bu ñu nee ba jamono duggaat foofu loolu day doy waar beneen bi ci des nag mu natt fi ay kër yu bari loo xam ne si moom tamit jaabaa jonge na dëkk bi tey ba tax na ay problème bari fi lool ba tey commune boo dem yaa ngi gis kenn ku nekk indi saw këyit sama kër ga dañ ko nangu sama kii ba dañ ko nangu te kenn mënu ci dara mu daal di natt lu toll ci 80,000 parcelles natt ko daal ne nag léegi chef de quartier yi li ma leen di wax mooy ku ñëw te am dara bëgg a dëkk jox leen ko pàkk bu leen ko ci laaj dërëm bu leen ko ci laaj léegi nag képp koo xam ne si jox nañ la yet at lañ la may delle 12 mois jamono boo xamee ne defoo fi dara nag danañ ko nangu xool ko am dara ñu jox ko mu def ko fi bés boo demee ba am dara nag ñu jox la feneen mayu ñu it kenn koo xam ne si da ngay jaay pàkk yi mayuñu kenn koo xamante ne sii da ngay jaay pàkk yi képp ku jaay pàkk yi nag na nga xam ne la lay lor dana la fekk fa nga nekk mayuñu kenn ko jaay xam nga loolu responsabilité la waaye Cheikh Abdou Lahad ba mu demee ba xam ne murid yi mënuñoo ñàkk fu ñuy dugale xaalis ak a génnee la fi indi banque bi moom ba mu koy indi fi la ma fekk banque bi muy bii nga xam ne tey moo nekk ci marché Ocass mu indi ko fi mu daal di fi taxawal it ay autoroute Cheikh Abdou Lahad Mbacke moo ko fi taxawal ko gis yoonu Mbacke bi yaakaar naa loolu da nga ko war a mën a xam mu taxawal ko fi mu daal di fay taxawal it li nga xam ne mooy communauté rurale bi 1976 la taxawal communauté rurale bi 1976 ci la taxawal communauté rurale bi waaye daayira bii nga xam ne moom la ñuy wax daayira Sën Murit mu tas ko boobu responsabilité ku ci xool xam ne Cheikh Abdou Lahad boromu fit la te la sëñ Touba waxoon ne am naa ci moom yaakaar loola dikk na tas ga mooy bañ dikkee na ko am na daayira bu soso bu ñuy wax Sën Murit laa di def déclaration wax ca kaw néewul sëñ bee ko wax ak ay wax dañ ko waxal daal ne daayira boobu yi ma dégg daal ñu tudde ko Sën Murit la ma ca xalaat nag mooy gar naa ci sama bakkan bi pour mu tas ndax bu fekkee baat bi ñu ko tuddee moom baatub tubaab la te mooy ndaw te ndaw bu lekkee ba suur du am yitte ci lenn lu dul fox te sëñ Tuubaa fawul sëñ Tuubaa fawul beneen bi ci des nag ni ñu koy fekkee ci wolof mooy ab sën boo xam ne si luñ buub sànni ci sëñ Tuubaa amul lu muy dagg di sànni amul lu muy bale di sànni kon na tas bu ngeen ko tudde woon Mafatihul Bichri wala ngeen tudde ko Masaalikul Jinaan wala ngeen tudde ko neneen bu boobaa danaa ci mën a continuer te daayira boobee ba mu tasee la taxaw ne alhamdulillah moom moo ko jëkk a waxal boppam te loola bu ko bay la woon na nga ni si kenn du xam mbir mi fu mu toll kon loolu it responsabilité la boo xam ne si kenn ku nekk war nga ko cee roy bi ñu des mooy yi xew ci dëkk bi xam nga fi ne ñi fi nekk naan ay garabu bari na fi te loolu sëñ Tuubaa ñaan na ko ci Matlabul Fawzayni ak ñiy nax nit ñi ci ay siyaar lii daal li sëñ Tuubaa la lii sëñ Tuubaa ko yoroon lii nangam ndox mi teew bu bënn ñu den ndoxum barkeelu
yooyu xam nga sëñ Abdou Lahad ak sortam pepp naan pepp mi àjjana la jógee ñit ñi jógee ba Dakar ñëw di for mu bëgg a génnee nit ñi nag ci ak réer dugal leen ci ak gindiku ñu am tawxiid bu mat sëkk mu ne leen maa ngi dégg ndox moom mii nga xam ne ñi ngi koy indi naan ndoxum barkeelu la ma leen di xamal ne ndoxum barkeelu day mel na laa ci xam muy mu nekk maa aynu rahmati mooma ndoxum barkeelu la waaye mel ne ndox mu ngeen gis ñu indi ko fi mu dul mooma nag ci bassin bii dong lañ ko tànq noonu la ko waxee ci bassin bii dong lañ ko tànq barabu siyaare yi it amul lenn luñ fay joxe naan nañ ko siyaare barabu siyaare yi weesul barabu ko tedd kii ak njabootam gii ñu fi denc ci ñi ñu war a siyaare loola it nga xam ne noppal na ca tël bi waaye murid yi àggoon nañ ci bëgg sëñ Tubaa loo jàppoon andi na sëñ Tubaa rek ñu daal lay wër beneen bi ci des it mooy jumaa ji it orma ji ci nekk ndax wa annal masajida lillahi fala tadduhu mahallaahi ahad jàkka ak jumaa julli rek lañ fa war a def mu gis ne nag booba garab yi bari na fi lool nit ñi buñ jullee ba pare fi la ñuy toog di naan kafe ngoon tàmbali di jëw di wax mu ne lii moom dana dañ ba mu génne ndax daan war a am otom guddi dugg ci dëkk bi yor oto boo xam ne doona ku ne la sëñ Abdou Lahad nga ci ngir waaye nag la Omar ibnul Xattaab defoon ca jamono yonent bi noonu la daan def du wax ne dem leen ngeen xoolal ma waaye mooy jógal boppam ndax responsabilité la yor te kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raiyati te xam ne àgg na ci sëñ Tuubaa ci bëgg foo xam ne bëggul benn buntu boo xam ne si nit dana fa jaar dikk mu daal ne nañ dagg garab yépp yaakaar naa loola gannaaw bi gis ngeen résultat yi nga xam ne moo fa nekk waaye nag sëñ Tuubaa it waxoon ne am naa lu ma metti lool ma dund ba xëy génn àddina te gisuma barabu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam te nattu yi ko yàlla nattu dong moo ko teg sëñ Abdou Lahad daal di ubbiwaat buntu boobe ne sëñ Tuubaa damaa bëgg ñu ko demal Màkka tàmbulee ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi sëñ Abdul Xaadir ak ñeneen ba ci sëñ Mamoor bi Cheikh Mamadou Mourtada bi sëti sëñ Tuubaa yi yëpp maanaam li mu daan yóbbu ci quota kenn xamul ni mu toll waaye lépp it ma nga ca dàkk li nga xam ne mooy bëggug sëñ Tuubaa waaye nag am na leneen lu xew lu jamono laaj yoon wi tey la ko gën a soxla muy am fit te teg ko ci dëgg gis nga fit nekkul mën a xeex mën a xuloo ku koy def te amoo laloo ko ci dëgg da ngay xaru aw fit da nga koy teg ci jub ak jub nag ga ci gën a baax mooy jubug suñ borom mooy alxuraan te dafa ñeme alxuraan te li alxuraan wax it jëngu ko yem ca da ko doon jëfe ku mu bëgg a wax dëgg da lay wax dëgg nee na bal bi nga xam ne moom lay soxal aw ñay bu mellantaan defoon la mburta defit bal booba laa koy soxal jombalewu ko kenn jëlul njaboo tamit di leen taf ci ne may xalifa sëñ Tuubaa di leen wutal ndono te loolu c'est très important te kenn mësta gisit liñ naan porte-parole mu am ko sëñ Moustapha Bassirou du woon porte-parole de ndaw lu mu daan yónni la sëñ Moustapha Bassirou it weegu ga mu weegu tax na ku bëggee def ak ndëngte bëgg koo jaar ca moom comme ni jamono ji xewe léegi mu daal di bëgg a gis boppam wane pouvoir moom dawu ko def loo ko wax mu ne la borom yoon waa nga ne da koo dimbali sëñ Cheikh Mbacke dimbali ko moo tax bi nga xamee ne jamono jooju Senghor dem na ba nga xam ne wàcc na ba jox Abdou Diouf mi fi nekkoon ñëw nag wër kilifa diine yi ba ñëw Touba dikk di ko seeral na ko man kat sama mission jeex na damay dem ngeen déglu sëñ Abdou Lahad foofu sëñ Mamour nee na bésub keroog laa fa ma tëdd bi ma dégloo rajo bi damaa tiit lan la ko tontu quoi bu fekkente ne réew mi gërëm nañu ne day fukk war nga leen a gërëm ñaar fukk ndax ñoo la fi teg te mosuñu laa bu ndoxatal mënuñu laa sonal ci dara wasalaamu aleykum wa rahmatullah lool la ca daal di teg am na benn daayira looloot yaakaar naa ne fi ne ku xool yoon wi xam ne lu ko yàq bari na ñi nga xam ne xalifa bu toog ña nga rang pourtant kër xalifa yi day nekkul fabrique boo xam ne dañ fay employé nit kuy liggéey foofa xalifa bi rek moo fi war a nekk ak njabootam su ko defee ñuy liggéey di ko gaaral di ko déglu mu leen di digal bu leen teree ñu bàyyi am daayira boo xam ne si ci beneen réew la bokkoon am ca alal yuñ dajale
njiital daayira ba dem lekk alal ja mu naqari leen nag ñu daal di bindub leetar Cheikh Abdou Lahad na ko dañoo bëgg nag nga xasal nu kii nga xamante ne sii mooy njiitul daayira bi waaye déglu leen lam ko tontu maa ngi leen di yëgal ne Abdou Lahad mii fi nekk ayibi boppam doy na ko sëkk na mujj tey nag kenn am lu ko naqare ci moroomam mu woo ma bëgg maa def ab escalier ma di ko xasal nit wala ma di ko defal nit na mujj tey bu fekkee nag jàppoon ngeen ne lii ngeen yëkkati di ma ko jox moo leen ko may bis naka tey na dakk man sëñ Touba laa yaakaar sëñ Touba teral na ma yaakaaruma ci kenn dara waaye bu fi kenn ñëwati daal naan ma xasal ma diw ndax ma nekk mu fi di xas nit ndax sama ayibi bopp daf maa doy sëkk. léegi nag Cheikh Abdou Lahad laata ñuy terminer li ma la waxoon ci njëlbeen moom laa bëgg mujje muy ba sëñ Touba wanee sëñ Abdou Lahad booba gëneegul jamono te bu sëñ Abdou Lahad di remplir loola dana fekk sëñ Touba génn jamono mu nekk nag loo xamee ne que nii lu doy waram ku ñuy wax sëñ Mor Absa Lo moom la sëñ Touba joxoon ab leetar ne ko leetar bii ma lay jox nag na nga ko denc bis ñëw danaa la ko laaj te du la fi fekk du ma fi fekk waaye bu ci kenn teg bët waxuma la ak mu ciy jéem dara ku ko ci def da nga al ko da nga torox yàlla dogal sëñ Mor Absa Lo wàcc liggéey sëriñ Abdou Lahad sëñ Touba wàccub liggéey sëñ Modou Moustapha wàccub liggéey sëñ Fallou wàccub liggéey ba Cheikh Abdou Lahad ñëw toogee xilaafa gi daal di jawali njaareem ca xalifa sëriñ sa sëñ kiiloo mooy ma leen waxoon bi mu dikkee muy sëñ Saaliwu Lo mu ne ko yóbbante ba da lay jël si mu tànqam lu ko mu waxaat ko ñaari yoon mu tànqam lu ko mu waxaat ko ñetti yoon mu tànqam lu mu ne ko nag soo ma ko nanguwut a jox nag danaa woo ki la ko joxoon wax la nga jox ma ko mu ne ko ku la ko joxoon mu ne ko sëñ Tuubaa fekk dana ko na nga ko jox ko am fulla koo xam ne si ka ko war a jël si ne ko ka ko war ko bu fa kenn ñëw koo xam ne si waru ko jël si mu di ko jox ba mu ko waxee loolu nag mu ne ko sëñ Tuubaa moo ma ko jox moo la ko joxoon te nee na nga jox ma ko mu door a jóg nag dem làmbu la nga xam ne mooy gaal ga daal di génnee la nga xam ne mooy leetar ba jox ko mu ne ko Saaliwu mu ne waaw mu ne ko war ngaa sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax ndax yow de leetar bii bu fekkonte ne am na keneen ku ko gis ku sëñ Tuubaa defarul kenn mënu ko tee dem sa waram kon xam nga loola kon lu ko sëñ Tuubaa wane woon la yàlla dogal nag jamono jii ñu toll xel yépp dem na ci sëñ Abdou Lahad waaye bu ñu bëggee jóg ci coono yi ñu ne ay wax moom du sottal dara jëf ju ànd ak waxay jiitu waaye jëfa cay topp te alxuraan nee na yaquluna bi afwaahim maa laysa fi xulubihim wax loo xam ne si nekkul ci seeni xol la ngeen di wax nekkul ci seeni xol moo bëgg a bari ci Tuubaa gii gis nga bu ñu bëggee dimbali xalifa bii fi nekk muy sëñ Muntaxaa te yéeneem yaatu nañ fexe ba tënku nag ci ak jub muy kenn ku ne fa nga nekk nekkal ko fa nekk sa ambassadeur kon loolu bokk na ci li ma bëgg a yóbbante su ko defee nag lépp lu ci dëngu ñu xam ne loola sunu matadi la Cheikh Abdou Lahad nag mi ngi wàcc liggéey 1989 di ñaan yàlla dajale ko njéggalam ak yërmandeem xalifam bii ko fi wutu it muy sëriñ Siidi ak rakkam yàlla na yàlla teg ci ñoom loxo ba mottali li nga xam ne mooy liggéey bi tey jii rek moo mujj ci bi ma mujjee ci barabam ndax fa laay tëjee kaamil bu alxamis bi barabam laa koy tëjee ñaanal ci jullit yépp nag di ñaan yàlla it àgg ci màggal geeg jàmm yàlla nañ ko fekkee ak jàmm in uridu ila al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Cheikh Moustapha Gueye la ñaanaloon historien bu mag bi di jàmbaar lool ci yoonu Sëñ Tuubaa wi ñu ngi ko waxee rek di roy Sëñ Abdou Lahad ci njàmbaar ñu doon waxtaanee ci waajtaayu màggalu Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad ak ay jaar-jaaram Sëñ Abdou Lahad ak ab liggéeyam Sëñ Abdou Lahad ak taxawaayam waaye Sëñ Abdou Lahad ak xilaafaam mu mel ni ponk yëpp ñëwoon nañu ci ñëw gu yaatu goo xam ni kawe na suñ jot ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan li nga yéenee ci liggéeyal ko Sëñ Tuubaa
ak sëñ Abdou Lahad ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp yàlla may la nga mottali ko naal yëpp yàlla mottali ko comme ni nga ko bëggee barke Sëriñ Abdou Lahad barke Sëñ Tuubaa ñoo ngi jégg lu baax di la jaajëfal bu baax a baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ko doon ànd ñu ngi ñu doon topp ci biir réew mi ak bitim réew ci Soldar TV Touba Mouride TV waaye Tayssir TV mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon muy njabootu Sëñ Abdou Lahad gi yëpp ci waajtaayu màggalu Sëñ Abdou Lahad gi nga xam ne dañu koy fàttaliku ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak waxtaane gaa yu baax yi ndax inda sikri saalihiina tanzilu rahma lépp loo xam ne rek lu ñuy waxtaanee gaa yu baax yi njariñ lay doon loo xam ne day saaw ci mboolem jullit yi kon ñu ngi sant ñépp di leen gërëm baax di leen ñaanal yàlla nañu yàlla may ñu fekke bis ba def ko ni ñu ko bëggee di leen fàttali it ni bisu sët yi mi ngi nekk la 10 bisu doomi donga yi nga xam ni dayra Matlabul Fawzayni bisu alxuraan ak xasida ñu war koo def le 9 avril màggalu Sëñ Abdou Lahad gi di la 12 avril ñu waajal ko bu baax a baax te dundal ko taxsimuhu bi sunna yaquduna lil janna seen mbokk Abdou Lahad Gaye moo leen ci kàddu gi sant ñëpp di leen gërëm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu